assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbok yi tay nak xam ngeen ni ñoo ngi nek fi ci keur Baye Magui Sokhna MBAYE di kilifa go xani fa tubar fakallahu notable la ci dekk bi tay nak ñu ñewon set ci ko ma sha Allah assalamu alaykum gor gi nga def yang ci jam kon dañu baye gor gi nga nuyo ak mbolo mi sha Allah wa rahmatullahi taala wa barakatuh ma ngi la sant bu baax yow Abdou Assis Fall di la nuyu di la gërëm di la ñaanal yalla ndax tank yi nga dox ngir dëkk bi jup yal naka yalla motali rafetal ko ndax war nam lu man ne lol ndax ponk yi nga bokk yépp fi ngeen joggé ni duno defar dëkk bi war na man ne ndax be papa njagato gi fi ni dafa wut dekk bi dama waxone ni ma lima wuti dekk bi suma sañon sax keneena ka ga yoy na way nañu and defal dekk bi ndax dekk bi yaquna tit waxna dekk njaga maram jëb sar lu me sa mam maram jëb mi ko jur sar lu jur ko mu sokki ko ci cieleman cieleman suñu ko de wax mbaye na tax ndax mbaye moy warar bo dege warar moy mar mbaye jeleen mbaye yokku mbaye giwul jeleen mbaye mo tax ñu ne rek ci muy rek jeleen muy tit bu ñu ne muy mu ñëndiku leen la moom la leen damee wax moo ndi muy rëkk it jëleen mbay moo tax ba jëmmel di kee ni ka na nga tudd mu ni ko jëleen mu ni ko kii nag mu ni ko sama najaaye mu ni ko na mu tudd mu ni ko maar mbay moo war a laaw maar ñoom ñett ñoo jógee Arloo Dias juróom ñaar la ñu bañ jógee Arloo Dias ñew sam ñew mali ñew Mauritanie ci garak yagga fa lol bañ fa joggé ngi gelax lañ jaar yagga fa lol mo tax tunde yépp ngi ci mak ganaw garak ngi ci mak bañ fa nekké ba sédeliko baño jog men xar lañu yor ak sen tire alquran ak alwaye dekk buñu dem am nañ fa juroom ñaare ci xarmi lañu lek te du jeex woku batin la mashallah suñ joge yow buum ci batu xarmi ni mbar xar topaleen bu ñewé garak gogu nak fali mbay mo fa tok mar mbay ak jeleen mbay topate fas gi bi ñew fi ci muy lañu fi tok damel fekkaleen fa ba damel la ta ñew jarbaat bi di jëlé ni ka najaay mu ni ka xifna lu no lek mu fab kala gi door ci dex gi xëcce ko waas gi turu ci kaw ñu togalek moy laaw mar fi la leen damel fekk ni leen mu ñëndu ku leen ba ma ñew wa gor gui ci bir lolou ciosanu gandiol bo fekk na gandiol amna wala bo fekk na gandiol fi mu ne manam mam amul gandiol amagul baba gandiol amagul warara fi jek warar mar mbay jeleen mbay yokku mbay ñor sañ ci warar yokku mbay di geewal jeleen mbay momu nak mu yëkëti jigeenam yobbu ko njur mu jël fu fasar daawur ak tigg sar daawur ñu do daawur sar njaagaleen jur fi la njeexal génn fi la njeey kàdda génn bu ñu nee fa xaala dàqa jam na nga nangu sama bal dafa laa topp di làkkar bi foo jëm mu topp la ba jot la ah xanaa kooku balu baatin la waaw bu ñu nee fa xaala dàq nangul
bil ne fa xala kon goor gi suma dege sa wax dafa melne branche bobu mo meñ xel daana ci la xel daana joge dedet yagagul xel daana yagagul xel daana xel daana dana ñew yagagul xel daana ma sha Allah ndiñ ci la ne yaang ci ndiñ ci ngiñ wa borom chef de village wa ci la ne deug la munika buñu ne fa xala gën yewon nangul amone poste dana sama jiba ci gannaaw la nekkone luma way jox def ci ku soxla ñew tibeuti duma ko yok waaw lima la denk nak lima nekké gandiol nang ka def lo gandiol am baye len lo am bokk ka ak ñom bul sonal ken mom la nekké gandiol koku chef de village fi jaar may sa maram jaw ka fi def ak ndonga saxa bi fa xade munika buma de na nga beddi saket wi wi fi jaarama genn robima bamou de ñu robbi ka ñew ma far ba yassine diagne demb taxaw ni ci ndandor munia munika digeunte aljuma gaaw lu fi dox gaaw ak dimanche lu fi dox munika ben bis dox fi munika jigen ni bu ken tenj fa xa demb ma far ba tay ku momi ne defar ne ba lu gandiol soxla wax len ma defal len jahilama ñu tok dir mu nit déclaré ma far ba nika tubab bi reyna sunu dom ci dañu fayu li indi sa film sa film bi tubab bi diké xol diégu sa film mu jëpp ci baram bi maska la ni ka safna waye du lem biñu paré ci la fab sa film wéxali kay si ndiaw sir lol tax ñi sante jey mom sa film muni kon ñi sante jey suma déggé sax ñom ñom mom sa film ñom mom sa film parce que sen mam ñoko wéxalé won sen mam ma far ba yassine diagne dem moko wéxalé sen mam kon nak na leer leer na ma sha Allah wa yo yep taxul xel daana ñewugul quoi xel daana ñewugul deng ak faxa bimu xare sa film 1826 ña fa def jaloore sama mam doga fa dogotal pende mboj par kumba maxtanar bo fa jek mo jek daan loyin ba ra jek de ba set ñu santelo ma fal attaso mami ñom bacca jañ de ñu jam sama mam silmaha ray ma sambay ko mbay rakam jam ma farba jam abdoulaye ma dem ba jañ ben way joge ci sahar ga ram dik ni len he ki len di jexal kel ñu xol ko waji yok ko bu mu yok ko badi set ku mu dor bal bilan ci bu jimbi mi jur garde batour mo ko dor bal mu daanu sahar ga depart ñu dakaleen li tax bameli tuba bi bare tuba bu de ñu sanni ba sal giri tudul sal giri lad giri la ti nangu nañ ci mom ñaari témir fetal ak juroom fuk ko fofa bilen gañ bilen ma far ba joté gandiol da fa par gandiol la mom lolou moy gandiol lolou may sa maram jaw domam ba mo falu liomu bekkor na bay bon kero bu mu falu ba bi mu dé dara jexul ndongo rampalik 45 lañ ndo ndox ndonga dekk bi 90 ndonga dé dara jexul tejul kenn ku ñu tej mu tej lu gandiol am baye nak ak ñom lu mo am joxna len la ilaha illallah ko koy ndongo faqa waaw ya nga ma yegal na goor yor na len ba reyal len nak bay ñu ni nagi doyna mu ñu doyul fab gi leem tekki waaw man mi tok sa ma waral la joge waaw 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 ndax maram sar mi ma la wax maram sar daawur fa sar daawur tegg sar daawur tegg sara dem dar am fu mar job tegg sar ak masar tegg sar masar tegg sar mo jur ndax ta gay masar ak aram gay masar ndax ta gay masar aram gay masar mo jur kumba dem mu jur abdou diouf ha kon abdou gandiol gandiol la
mar mer bi fi won folu mer mar job tegg sar ay mamam mar job tegg sar lañ ko tudde est ce ndax del comme nuñ ko waxe rek manam bankas yoyu ñu nor genn na waaw ngeexal genn na waaw falen genn na ma wax la ndjañe nga dama ma bok ak mom ñom ñom kaba kaba jey wa kaba jey mo joge ganar dinar am xam xam moy kaba jey mo jur yare kaba ñom jey momu nang mo jur fatimata baba ji mo jur baba jey ñom siri jey ñom xepet jey ñom siri jey ñom mo dem muy mo jur amadou jema siri jey di ñu santay ñang ci muy fatimata baba jey ñom momu nang mo jur yeremboy jey yeremboy jey mo jur dembalo yeremboy and ak tubab bi mu jangali ka faras mu delu ci naxna jaay yi dekkadel ni ko tubab bi ne ñu dañu fab dun def ko pond retraite mu jox ko tubab ya mu tax ñu ne dun baba jey de wa delam ñom mom do dembalo yeremboy mom na kon papa njaga su fexé ba felu ganjol war na takulum man def lumu man ak lumu man bu wutu ku ka jappale sax ba ganjul djub wotal ganjol yaatal biram te de njaxanaay nep nep ganawum ba mu noy bo ñepp wo ñepp jox ñepp loxo ñu defar ganjol ganjol yakuna de akum ganjol yakuna legi lan ngay diggal legi wa ganjol ak sonu wa ganjol tay djubo djubo ci lamiñ baxul nañu diggu djubo ndax mbok ak bok ak bop mom rek fini mbok bok ak bop waaw wa dama deg ñu ganjol ben bop la ken mënu ko xar ñaar way man mënu guma deg mana bi deug wa bu ne ganjol ben bop la ñu sañ ci ganjol ñey tandarma amarum jeysa ñew amarum jeysu amarum jeysu wa ko arab la wala amul jey amul won jey amul won amarum jeyjun bobu mom lañu sefaru endu andi ci jey amarum jeyjun mom mo jur yat mo jur ala yat mo jur muqur ala yat muqur mo jur chamba jey mo jur magay chamba ak modi gay ak khayta khayta dem baccar magay jey tandarma modi gay jey kadda mais amarum jeyjun bobu fan la joge won ñew fi ganar mo may ñewa jey ñi nek waaw mo ngok xayta mo ne baccar han kon ben bop la kay han kay legi nak ci biir lolu lan ngay diggal wa ganjol ak sonos be ak monsieur le maire ak ñu melna mom ak opposant bi len kadu nga len di sanni yow ti bo di kon legi nima tol diw duñu ko xëccio mani fu mu ne place sangam soko momul dama na bayil momul lok wala ci walu bobu est ce que ci biir dekk bi tay man na wax ni ñu suuf yi nga xane nek na ci ganjul yoy yan xalaat nga ci am ak ñan yi nga xamanteni man nga ci lim ñan na bërepp bi ci seen borom yu deme non ñu tay deggo ku ci bëgg place xagnul ko ka mom ngeen waxtaan ba jubo ti bañ pokati pokatul lu andi rewum pokate ka yaq ci lo fi degg sisir doom sisir nit ci alalam bokati alalum xolam tang ciowla jox xex ba jox lolo kont ku nek boy may la nga ci mom ñu waxtan deggo ñi jitu bañ nek lek ger way mak ñi fi def ñi fi deugar sama kala gi dañu bare lek ger ko ci fi ke ci neegam masal ka tu wax deug man nak lankana machallah luma way wax tima xam ci dara dama ka tol bu ma way laaj tima xam ci dara dana ka ni mom lo ko di wo ka mom ku ko bañ buma laaj kuma laaj lo deug dana la ko wax kuma laaj lu dul deug duma la ko wax new ma ke policier do may jox ma lek da waye ger ma pug alali jambur lankana ndax nanguma ndax tok na fi dem gantour xex fa xex yu reuy te du doren te du fetal waye amna fulle ba nangul sama alal